may xaalis le grand promoteur Milano am nga ah Bamba day joxe Ousseynou Laye day joxe Ousseynou Laye day joxe ah borom le 17 Ousseynou Laye 17 février mbër maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. alhamdulilah bismillah inna wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul gàcce ngalaama borom daar Noreyni kenn Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni ku dul Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni ziaran boo baati na gannaaw bañ sant yàlla ñuy jëli suñu yonent bi sant suñu ñaari waajur du nuyu waa Parcelles 1 ba 26 di si jiital suñu père Birame Ndiaye di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram waaw di ñaanal waajur yëpp tamit gudd fan ak wér waaw di bëggee waa Parcelles ñëpp ak ñi ma àndal ñi ma bàyyi ci biir maa leen di bëggee waaw di nuyu assistance bi fi nekk yëpp di nuyu sama adversaire di nuyu suñu père Gaar fii maa ngi nuyu ñëpp daal. jaajëf yaa salaam. ginnaaw baatu auzu billaahi mina shaytaani rajiim maa ngi sant yàlla bu baax a baax julli si yonent bu tedd bi di yërëm suma papa di ñaanal suma yaay yàlla guddal fanam wéral cëram di nuyu assistance bi teew yëpp presse bi maa leen di nuyu bu baax di nuyu suñu mbokk géwél yi comprendre nga di nuyu le promoteur Modou Baye Fall di ko ñaanal réussite totale si combat bi comprendre nga di nuyu suma ménageur Matar di nuyu jàmbaar yi ma àndal yi nekk si biti dañ ñëw ba fii ñu ne kenn yu dugg maa leen di ziar bu baax a baax di nuyu suma xarit saa bokkal ak suma rakk Salim di nuyu suma adversaire Lamina di ko nuyu bu baax et tamit. ah parce que gis naa changement si bon côté ah lamb dafa am lu si non dañuy jaay suñu lamb te si lamb moom amul négocier comprendre nga géew gi ku mën sa morom rek dangay lekk waaw moom mooy la non mënuñ négocier mënu mu négocier dara mu la nga jàmbaar la may jàmbaar moom wootewul loolu man wootewul gën a nekk jàmbaar moom moom yàlla na ko yàlla may ndox ko fit gën a ñeme fuuf sans folklore ak i de dawal ka booy maa moom ku gën a nekk jàmbaar bëri bi yàgguñu ko ku gën a nekk jàmbaar yàlla na yàlla may ndox mag si gàttal mag yow boo sëy ku gën a nekk jàmbaar yàlla na suñu borom suturaal may la ndam man ak i ma àndoo di dawal ka booy di wan nit ñi lii te loolu nekkul si man waaw yàlla teggi nag lañ jiital si lépp ja man loolu ay ñaanam la quoi moom la concerné du ma si wax dara. wala concerne na la parce que maa ngi leen ay waxtaan. voilà ñoo da nga lekk sama avance. yow say ñaan la ñaan ko yàlla. dama ne la. yàlla nga koy ñaan. dama ne boo see yow li ngay won nit ñi laa la wax te nekkul si yow. man lan laay wan nit ñi te nekkul si man. parce que sëriñ li ngay won nit ñi te docteur moo dama toppoo docteur bu wax ma ko dof. man damaa jege fu ñuy dof. parce que maam ma ne ma sëy. da ngay yeewu de. da ngay àgg si ànd ak boy. ah voilà yow xam nga lu dof ma de. yow dama lay wax parce que maam ma ne ah doo ko wax si micro yi. yow dama ne la ñii wër ak ñii nga ñeme mais maa yokk sa yow ma. ci laa wala xam nga lu ma la wax bu baax. waaw baax na. boo see mosoo bëree combat bu métti doo xeex ka doo dara yow dañ firi delloo rek. baax na man dama yor luy jeexal làmb. yàlla baax na bala jour si. dama yor luy jeexal làmb. bala jour si. di nga bëgg mu jeex te du jeex. dama yor luy jeexal làmb. yabuma kenn yabuma sama jiwoo teel laa di bëre yow pour yow ba combat bi nga bëri nga am ni. man samay làmb moo gën a gaaw si àdduna man maa la ëpp combat ëpp la victoire gën la bëri ay jàmmaar yi mu bëri. ba pare di bëri ak man. waaw kon yow avancé woo. parce que da nga def ay preuve yow da nga def ay preuve dafa la ko nangul de da ngaa def ay preuve. yaa ngi ëpp combat dama daan ay jàmbaar. déggoo nga ma la déggoo nga ma la da nga def ay preuve ma nangul la ko ma jël la. boo see si kàttanu yàlla. comprendre nga. mais Seydina Mohamed da ngay wax nii. waaw. wax ko na nga ko xam bu baax a baax a baax parce que après combat am na. sa combat dama koy bu baax rek loolu dama koy def. mi ko doy tàkk rek ngay wax de. sa combat dama koy bu baax rek ngay wax xalaatal après combat. xam nga tax may leeral ni. comprendre nga. le 28 dañuy bëre. xalaatal le 29 ak le 30 bis boo toogaatee ak mafia bi. mafia bi lu ma leen dig defal naa la. jàmbaar yi seet si waat lu ma leen dig defal naa la ko. Modou Anta ak ñoom Pël ñoom Fatma Dia gars yi ah ñoom Fës ay ñoom Sali gars yi seet si waat rek bàyyi xel loolu. waaw man la bëgg xam na laa bëgg ñëw. man la 28 de man la 28 du ma si wax. loolu 29 incha allah subhanahu wa taala la ñuy dagal mu may ñu ndam. incha allah le 29. yaa ma waxaale de booy wax day sóoraale le 29. dama ne li may wax yëpp. yow yaa may déglu loo yow nga xam da ngay déglu. yow da nga waaye da nga toll si li ma déglu loo yow. mer naa ma doon.
waxal sa wax respecté wu ma la aw ma lu ma lay respecté maanaam jëluñu avancé pour respecté wallahi lu ma lay avancé pour jeex xam nga ko baax boo dee ragal nga de mais xam nga lu laa mën a taxaw di wax ak man yow ngay rak taxaw fii di tuba dinaa rien compris amay daa comprendre maanaam yow li nga wax presse bi nekkul si yow dégg li ma la man tapet la dama koy encaissé dama koy nangu man tapet la maa si foore dox ñetti junni yoon mais ba pare xam nga moo gën a sof lam moo gën a sof da ngeen woon yara tegg na xam nga moo gën a sof ci yow li xew léegi ci làmb nga koy ñoddi te loolu nekkul ci yow bàyyi toppandoo arab lañ la xamee lebal leboo amoo li nga amoo mën la xamee wu la affaire daf dof dof alhamdulilah moo ne arab comprendre nga loolu nga la gis booy di abusé ak yenn affaire nga ñëw ba ko teg ñu ne la anaconda defal lii boo ngay toppandoo yow loolu nekkul ci yow loolu nekkul ci yow li ngay woote nii tapé nga nga war def billahi ta war a sant yàlla julli si yonent bi sant say ñaari waajur gërëm maam Thierno borom daaru sant ñu lay jàppale moo dama alhamdulilah bi moo da nga manal alhamdulilah man naan ma ay ragal nga ak yooyu wallahi ay tan damay def sax billahi wallahi taala wa baana wallahi may bokk ci yàlla yàlla may ndam loolu sama yoon nekku ci bu gën a ñëw yàlla yow tapé sama yoon nekku ci yow li nga woon gaay nekkul ci yoon nekkul ci li ngay wax sama yoon nekku ci dof nga ne zëndal ku bi yàlla ko pare fa barke maam Seera Fall billahi bu abis génne suñu diggante maa lay song maay xeex maay bëre yooyu yëpp mën nga ko def wallahi lay kalante bu ñu xeexee mu duma la bu ñu xeexee mu duma la bu dee sa tak bu dee sa benn wala non ci waaw wallahi gaay bu ñu ko si parce que xamal yéen ngeen ñu accusé erreur da nekkul si yéen dawal ko boy ay tapé ngeen mais da ngeen ñëw teg dogdoglu ñu daan loxo dañ ko jombale suñu bopp ndax sëriñ mi ñu tudd liñ tudd mais bu dee ñeme ñoo gën a doon di daale mais foofu gën a doon gën a doon baax sëriñ Ndaw yow gën a doon day daal fuuf jërëjëf kontaan nañ ci Mourou Baye Mourou Baye Fall kay Gora Ndoye mon ami non ma dara mo muuro mon ami ancien président léegi borom dégg bu mag daa leen tëj ko Mourou Baye Fall bawal ko wala Kër Massar la dëkk di jàppale jeunesse su Kër Massar bi ñu koy wax grand Tafa Dia ñu dégloo waay ñu dégloo tuuti Lamine ñu ngi woo grand Tafa Dia doomu Kër Massar la maa ngi koy woo moom yàgg na si jàpp dèjà maa ngi koy woo bu baax di sant Thomas Tine Seri Aïcha Thomas Tine maa ngi koy woo si combat bi bu baax di woo bu baax Mbaye Ndiombe Malika Mbaye Ndiombe combat bi soxla naa 4 blocs si yow Naar Touré doomu maam tubaab bu joor Seri maam Diarra ak Marème Naar Touré jàmbaar la quoi daf may woo waaw daf may woo di ma conseil bu ñëwee vacances daf may woo jox ma ay dàll blouson ba pare di ma conseil di doomu ay nit yu baax muy yaayam muy papam Naar mënul woon nekk mbër quoi parce que boo demee seen kër gis seen waa kër yi ñuy dundee rek dangay xam ne carrément ñii dañoo bokk si famille bu baax Naar Touré maa ngi koy woo bu baax a baax Ibrahima Sall maa ngi koy woo borom modèle dèjà dafa posé candidat ñuy woo jeunesse Darou Moussi yëpp ñu nekk si ginnaawam jàppale ko ñu ngi koy woo si combat bi Khadim Bamba Dieng nekk jeune di yëngu si politique ànd ak Matar Ba comprendre nga ñu ngi koy woo moom tamit Khadim Bamba Dieng bés bi sa bis la mais combat bi dama ko tuddee benn jolof ñu koy wax Pape Baxaw Dieng di doomu seen grand midi maa ngi koy gërëm bu baax Pape Baxaw Dieng Père Mor maa ngi koy gërëm di woo Adji Ndoumbe Sarr borom mouvement yokk pour la réussite dèjà Tivaouane Peulh ñàkk bi yëpp jaaxle jeex na xam nga di jaay ay terrain di jàppale jeunesse bi di jàppale ñi nga xamante ne dañu génn si prison yi nit ñi di leen daw mu leen di xëcc di leen jàppale Adji Ndoumbe Sarr maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si biir yi di ko woo tamit mu ñëw accompagner le promoteur Modou Baye Fall comprendre nga Ibulaay xam na lu may wax maa ngi koy woo bu baax di nuyu suñu waa kër yëpp di nuyu waa Darou Moussi di woo waa Darou Moussi waa Kër Massar ron bi yëpp nan tey jàmbaar yëpp maa leen di woo di wax ne kiis maanaam sama gata la man maa xool nu ma neex ma lekkee ko. ak parrain bi Go Faye. waaw Go Faye maa ngi koy woo. xaritu pël. Go Faye. maa ngi koy woo donc doon na ko doomu parcelle la maa ngi koy woo pour mu jàppale ma mën tamit si ay biir parce que jeunesse bi ñoo fi la fi nekkal. waaw teg naa ko si loxo pël Go Faye combat bi maa la si woo di woo nag koo xamante ne bii man lu si li muy yëngu moom laa àndal à part en dehors de làmb muy Mansour Ba papaam suma xarit la muy père ba lépp lu muy yëngu fii Sénégal nit di ko si yëngu man moom laay àndal mais en dehors de làmb quoi waaw junj doy na borom xel sa papaam suma xarit la père ba maa ngi koy woo moom tamit si combat bu baax a baax di woo di gërëm assistance bi fi teew yëpp. kon de Mansour Ba kii parcelle rek waaye jàppale leen ñoom ñaar nit
waaw maa ngi woo waa Parcelles yëpp di woo waa Grand Yoff bu baax zone 7 bi yëpp maa ngi di woo waa Liberté 4 bu baax di woo waa Parcelles 1 ba 26 fu ma jógee waaw di si jiital tamit waa 22 fu ma dëkk di woo. li ngay wax ni bindoo ko fi yow ñëwal ci liste bi. waaw di woo premier ministre Amadou Ba di ko wax ba ñun Parcelles lañ dëkk Parcelles lañ am waaw balaa fenn Parcelles nañ jàppale ba jëndal ñu ay bolom ñun soxlawuñu xaalis ñun mbëri ainsi soxlawuma xaalis si làmb waaw nañ ma ko jëndal ay ticket rek ku bugg sax numéro promoteur yi ma joxaale la ko mooy loolu ma woo waaw di woo tamit Mansour Ba bu baax waaw di woo tam suñu père ba waaw di ko woo di ko nuyuwaale di woo Go Faye parrain bi di ko wax mu jàppale ñu waaw bu baax a baax yàgg na see jàpp moom mais na si gën a jàpp Keba Kanté ñoo ngi koy woo bu baax a baax di woo Tamsir Soxna di ko wax làmb ji sa làmb la waaw nañ jàppale si polo gi waaw bu baax di woo Modou Gueye tamit maire Espoir di ko woo tamit di ko wax combat la mu ñëw jàpp si baax Bamba Faye sama nijaay maa ngi koy woo bu wér-wér Pape Dieng comme noonu rek waaw Pape Dieng bu xarañ loo ñu ngi koy woo bu baax di woo Athiam waaw Athiam borom daal yi ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat di woo Zane Ndiaye président ASC Bokk Yoon di ko wax mu ñëw jàpp si di bëgg doublé borom coupe bi waaw di ko bëgg bu wér-wér nday tuuti Xlo di ko wax combat mu jàpp si nañ jëndal ay bolok quoi ay bolok lañ bëgg waaw di woo Ngañ Diallo doomu yaay Amadou Touré borom Ndar doomu yaay waaw Amadou Ba di ko woo bu baax di woo waaw poro yi maa leen di woo Lamine Diack maa ngi koy woo di ko wax combat mu jàpp si waaw combat bi ñu ko soxla grand combat la di woo Ahmed Babou di ko ñaanal mu ngi ciy jàpp waaw kooku di ko bàyyi suñu borom subhanahu wa taala yu rabi waaw di woo Habib bu baax a baax Pate Ciss ñoo ngi koy woo doomu yaay Amadou Touré waaw di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi Formous maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si di woo Xaarim Cubb maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si waaw di woo Modou Lo le roi des arènes di ko félicité di encouragé suñu grand Boy Niang di ko wax laamu noonu la waaw di woo Modou Lo mu jàppale ñu bu baax a baax si laamu ji di woo Sidi bu Wakam waaw di ko wax ñun ñuy jàppale lépp tigga lañ bëgg Aline Seck ko Waly Seck waaw ñu ngi koy woo tamit bu baax a baax waaw di ko wax mu ñëw jàpp si bu baax a baax di woo waa Touba kër ñang ñëpp maa ngi woo leen ci combat bi ñëw jàpp si waaw zaaran ba baate na di woo Amdi bu 12 waaw ñu ngi koy woo mu tam yàgg na si jàpp Grand Max bu Liberté 4 waaw yàgg na say jàpp ñun duñu fàtte kuñ defal teraanga waaw suñu grand la suñu lépp la xam naa say xarxar la nekk ak yooyu rek mooy loolu mais suñu grand la grand Elas ñoo ngi koy sant di ko gërëm yàgg na say jàpp Papino ñoo ngi koy woo si combat bu baax di ko wax nañu jëndal ay bolog yu bari Issa borom Espagne tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax ñoom Diouf di leen nuyu foofu su mel ni am ni Moussa tamit jàmbaaru Saint Ibra bi di ko woo Bas Touré bu 21 amuñu sa fay yàgg nga say jàpp xale bu ndaw mais yaa ñuy doolal naar waaw naar la maa ngi koy bëgg sama géwal la takk jabar dimanche incha allah la set si woo ñëpp ñëw doolal ko si waaw double bëgg naa la bu wér a wér waa parking bi maa leen di bëgg bu baax a baax Baye Ndiaye waaw maa lay woo si combat yow Modou Mboub waaw di leen woo bu baax a baax di woo mafia Parcelles yëpp jërëjëf bëgg Amath Sarr di bëgg vie ma fi àndal Issa Ndiol ak mafia mu àndal yëpp ci wit di sant Bigay bu baax Ablaye Bigay yaa ngi lay jàpp esprit maa ngi koy woo si combat bi esprit jël si boole bi nga bàyyi xel